une céréale bi lay mëna permettre nga am prise de poids naturel té du am ben effet secondaire bax ci xalé yi bax ci mag ñi gën ci sportif yi moy naturel naturel ba paré and ak ferñentam à base de céréales et de légumineuses locales ñu jéglél ko xalé yi am 6 mois sen céréale naturel nek ben combinaison équilibrée de céréales ñu déféré ko blé mbokk ñëbbe gerté dal di koy renforcer ak méw poudre bu naturel moñé ko diwtir ak stel iodé lool yépp di bolé dal di am vitamine yu bari bax ci wër gu yaramu xalé bi am 6 mois yaay ji nampal ak yow mi nemeku ni ke da nga jeex dina la jox assalamu alaykum ak yendu len ak jam xam ngeen famay waxe nek céréales bi gën ci sportif yi dila jox prise de poids bu naturel té du am ben effet secondaire mu neex lool ci lek nga man diko mëx comme mouraké té mu dakk sax mouraké man ko wax dé bu la nexé nga def ko comme rouy do ci def dara ndax lam wara and lepp nga ci bi muy sucre si ak mew céréales naturelles di produit bo xamanteni dafa lambo ak lepp ci norme internationale OMS dar koy certifié bok ci xéti céréales yi nek ci aduna bi té gën ci famille bi yépp xalé bi bi doga am juroom benn wèr wénu yaayam do ko toy boko ko joxe nga gis ni mi magge ak ni mi feñne ci yaramam yaay ji koy nampal daf koy may sow jigen ji bëgg am yaram bu naturel da fay développer ce parti yépp ba ci togu kay bi jox la ay lex défar ce teint ku ci bëgg man nga woti ci 77 386 95 07 77 386 95 07 ngi basé wu fi ci diwanu mbour katé jamm gën ñu mën la ko livrer fo mënti nek ci sénégal ci bir wéru koor gi sax nak ci la gën ding ko mëna xëddé mu bayyi ay ferñent ci sa yaram ba bu koor gi jéxé do perte ce poids bu la nexé nga doggé ko mu mëna gaaw compenser wat lepp li nga ñakoon ci bis bi sen céréales naturelles mi ci ferñent yu bari bax ci sen dom bi am 6 mois gën ci wajuram bi nampal di jox forme sportive yi di la permettre nga am prise de poids bu naturel té amul ben effet secondaire. Savourer les meilleurs jus de fruits avec Titiaji. Le petit doulel consommé local, nous dit la jour ay jus locaux. Vous avez le choix entre le bisap, moxam bu wex bi wala bu xonx bi. Ditax, buy, ginger, moringa, mango, citron, Dakar ba ci orange. Ak suñu équipe bu professionnel bi te man sen liguey. Am expérience ci walu transformation and qualité emballage bu mucci ayib. Nga man ko conserver lu yag te goubi du changer ak fo mu ti nek ci département de Mbou ak quantité bu mu ti soxla man nañ lako livrer dans les 24 heures. Nga man ñoo wo ci 77 427 91 49 77 427 91 49 tu tiaji dila meuna jox les meilleurs jus de fruits mo and qualité ak hygiène nga man diko nan ngir serlu di man di sentir vrai chef ka fruit amul colorant nu dul na mu mel ci nday ja ñu presser ko traiter ko dila ko servir ci quantité bo mu ti soxla kon mbokki sali mbokki somon mbokki nga paru ba ci ngeeri kaw len ngeen ñam ti apprécier les meilleurs jus de fruits avec tu tiaji. Bienvenue chez Somon Evasio, votre interlocuteur privilégié pour vos séjours sur la petite côte. Nous sommes basés sur Diwanu Somon depuis 2020. Nous sommes devenus une référence et un acteur du tourisme local sur l'une des plus belles stations balnéaires du Sénégal. Proposant diverses excursions et activités, nous nous efforçons chaque jour de proposer un service de qualité afin de participer au développement du tourisme local et de satisfaire au mieux notre clientèle. Partez à l'aventure et découvrez l'exceptionnelle réserve naturelle de la lagune de Somon lors de l'une de nos balades en quad. Accompagné d'un guide, explorez plus de 700 hectares de faune et de flore, partez à la rencontre des populations des villages locaux et créez des souvenirs inoubliables. Ngén di mën dem aventure en quad durant nos circuits, découvrez le baobab araignée et la brousse en longeant la lagune de Somon. Batay ci suñu ay excursion, di nga mëna découvrir Ranch de Banja, nga mëna rencontrer les lions et lionceaux. Pour plus d'informations supplémentaires, veuillez nous contacter au 77 867 98 42. 77 867 98 42. Alors, n'attendez plus, vivez une expérience hors du commun avec Somon Evasion. De la petite côte d'Azur du Sénégal. Prêtez-moi vos oreilles, je vous apporte la bonne nouvelle. Entreprise You Construction, spécialiste dans l'immobilier, location immobilière, n'est que tu dois nous sommes sur la route nationale avec une équipe dynamique et professionnelle. Dis-le, c'est tous ces travaux, tu le sais, tu as habitué délai. Avec équipe ouvrière pour complète, sous les menuisiers, sous les électriciens, sous les menuisiers métalliques, pas qui sont les plombiers. Que tu n'es qu'en qualification qui se métier, avec management pour mouti aïe. Tu as mis ta basse immeuble, appartement, petit que tu peux confier, tu as collé avec
entreprise yu construction dan la ko saytul ngay tok di encaisser sa xaliss wéru dé sa kër di normal té dara du ci yakku jay le kër ak fuk bëgg ci département de Mbou ma yakar ni ke ci walu bâtiment ak immobilier rek la yam ndeké mi ngi ci jay auto so bëggé mu loué la suñu parking di len di xaar ak sen bëpp choix qualité auto bo bëgg am na fa so bëggé ñu jay lako ci prix yu mu ci ayib bu la gëna lé ñu loué la ñoo ngi fi ci diwanu somone sur la route nationale nga man ñoo wo ci 33 957 81 35 77 630 90 40 wala ki 77 471 97 27. Avec votre entreprise You Construction, vous ne viendrez jamais chez nous par hasard. Somon Evasion, commune de Somon, TTAJ, You Construction, ak céréales naturelles, ñu leen di may sen série Koru Askan wi. Man de wax mal dara mais neex gi mu neex bo ci dox rek jarna lu ne ma sha Allah rafet na lol bay nak li dafa ba ci deuk alhamdullilah li dafa ba ci deuk xana xamul na suñu doxal deuk xana xamul waaw ku nekk gox ba nga ne boko valider rek jam nañ lay waaw li sama bokk motax nak ma wax len benen bir dama ne ñun mak nekk ci deuk gis lu bañ ko fay def e dañ ko rawa waaw e bo defit lu bo ñu wax de man da len rek ma ci jaaxal de nax bu newet joté ndox mu ci dal dina dem ah kagn li am ci yaaka mom wa sa jaay bi wax sa yaway bi tala balam jëm dañuy filmer nañu ag nga fay jaar ci jukoy baado la lo leer la wax la wax na deug la lan wax def dank wax la mo fa mo demone di wax la muy wax ma wax la makoy wax mo fa nekko nan buna petit bu demé deugluma rek bu demate sa tele bané buna petit ma wax la makay wax rek nek na xari wa xam waaj wax na deug ko fofu nga dem wer nu ruslo nu solfa sa kankuran bobu sol go xamé ko la wax amul mo amul wax kay yow man suma nekk kankuran yow lo ñu xanté bi yow ya soxor wa yow bi xanté la xanté la nga soxor nak xol kankuran xanté da nga soxor wa soxoruma way teyit mbir mo xlem wa bi ma la bëgg xam moy man bi télé ba lu jëm mais même deugluma buñu jëmé télé ba nak deugluma wax la xam nga ñun buñu jëmé télé nañuy waxtaan tay deugluñté ku nekk man na jariño sa morom dama bax ci mbir ndax wéru koor buñu jogé di doxantu wala dem ci télé balé ndax suñu programme bi na am duñu ko réglé wayti bay ciow li da man lima gëna neex waaw yow la gëna neex waxal ndax sa ñu gaaw xulo ndax tubaab yi mu doon génné même rek motax ma la dankaf nak waaw même rek tubaab yi mu doon génné dem fofu di wax ay tubaab ak ay buna petit motax may dal ci ko waye dama né ñun ñëpp buñu togué tay ji ba ñu nekk Europe waaw waye dima gis wa sey mbokk dila gis erreur ah sop kay yow rek la ñay gis nga dino gis ma ngi ñew de dama ne waaw ñu nek erreur sama mbokk dima gis waaw sey mbokk dila gis ay mbokk am diga gis senegal bi ñu gis man day xaar bu ko wote sax neena may gënë Assalamualaikum. Ñu paré mo mu agali wax nga xamanteni mo taxaju waaw lay lolou dara muy mbir bismillah ngay deug ni la wax li la ma wax sa kaddu ko ma ñam ci lan ñu koy wax tebi han waxal mu ko sa kaddu waxal rek han non señ bi da nga ñu ko jappé la bu ñu ko jappé dé mom dafa ma sam ah señ bi da nga ah gëna ba santé yalla dal du ci yalla tebi ah tankoy dal lañ dorsi xam nga sax conférence dañuy naan wéru koor lañu conférence waaye dafa baaxoo ah ñu koy faral di def lu bari ndax day jinne askan bi ñu delloo suñu walu diine waaw kon boobu bu ñu si taamoo wéru koor xanaa xat jamono rek moo tax ñu taamu si wéru koor waaw.
Ah, Oussas. Ça va. Mba, journée de la journée, je suis Je suis très heureux. Samuga té tamit ginnaw dina faxé le tout pour sama doom mokal arbu am ginnaw ñun ñi lolu xamna na jang du wess waye liñu dal bañ ko dal deug la motax tay ji fi bu démé ci école bi bëgg na alquran mom mokal ko waaw lolu mom moy li nga xamantene ci moy premier rôle bi julit wara def moy fexé ba mokal alquran li nga defé lu bax la moy jël sa jabot fexé ba mokal alquran lolu la yalla santané lolu la tamit yonent bi diglé ndax nit bu jëlé jabotam duggal ko ci li nga xamantene ci moy diiné orienté ko ci lolu la yalla santané motax muné ya ayyuhallazina amanu qu anfusikum wa ahlikum nara mune yeen ñi nga xamne ni gëm ngeen yalla te deggal ko na ngeen jël seen jabot waye yeen na ngeen fek li nga xamantene ci moy safara waye tamit and ak seen jabot fek loko seen jabot mais li bari ci jamono da ngay gis al husayn ben waye jël sajadam tek ne liqam julli ak jabotam dess dem jaaka ja baye jabotam lepp lu la wor ci diine nga diko def dang ci fexé ba sa njabot nek ci deug na té yow yaangi tagu ci yoon bobu ñaan na yalla mo teul ñu parce que ñun mom mo li yéne rek def wax njabot gi mom comme ay xalé lañ ñu jëm rek comme niñ ko waxé yalla baax na wa ma sha Allah soxna na bu mom ku neex yor la xalé bu baax la ku bëgg alquran la ku yaru la tamit xamna né lu ci dolle rek liñ ci bëgg ci mom diñ ko ci am manit dina ko ci am yalla baax na yalla baax na yalla yalla mo teul amin ya rabbi yalla yalla mo teul wa bu lolou weso yakarna sama xarit bobu xam nga ko mbay waaw xamna ko waaw mom xawma ay nijaayam xawma ay papam dal ñu organiser won ben conférence da dañ mako tuddé wax deug yalla ma rafetlu ko lol content ci lol def nañ lu rafet nak mané bo ñëwé ginaaw wéru koor wi temps bi dafa xaw xat mu téll ko yëgal bu ko défé nga wajjal ko comme ça mo bok say programme deug la inshallah moy dem nga na lu muy jamm buñ ci yeggé ñu ne dundu ñu lu lolu bëggu ñu lu lolu doxu ñu ci lu lolu kon bo mo wowe ci dess bu mel non dina ci sawar and ak xex yow inshallah taala lepp lo xamanteni ci jappon na ko tamit wala muy programme dina ko bayyi and ak yow ci dess bi tew ci ni nga bëggé ak ni ko suñu borom bëggé inshallah jërëjëf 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 oustaz yow mom ma chance spéciale kenn du la gërëm ndax ci kër gi nga bop ma sha Allah man ak yow dañoo yàgg waaw baax na insha Allah def noonu xam naa nag temps bi dafa xat damay bëgg delluwaat daara ca ndax yitte yu bëre may xaar masha Allah ah munoon nga xaar na ko waaw bàyyi rek may nga daara ca ba beneen yoon xam naa ne dañ koy waajal beneen yoon waaw sax ñu ngi lay nuyu comme sama gars yi daanak jox nañ bi di jaajëfal wax dëgg yàlla nangu gi ñu amul professeur waaw en tant que professeur professeur tamit sànq si bii waxam nee na dañu war di conférence waaye bii dafee raw bii moom dafee raw léegi nag comme yàlla def na yow wax dëgg yàlla yaa féete woo si waa bokk télé bi ñu bëggoon daal nga jàllal leen conférence ndax tey am na ñoo xamante ni ñu ngi dëkk Song am na ñoo ngi dëkk Ngapam ñii dëkk Ngiri ñii dëkk campement Basali Mbun maanaam li wër fii yëpp nañu xam ne ñun dañoo am conférence ci weeru koor waaw mu bëgg nag bu bés baa ngeen andi seen caméra yi seen yooyu ngeen tekk nag si place yoo xamante ni parce que am na ñoo xam ne dañuy dugg si conférence bi am nañ fay duggee man damaa rëcc nag man danoo rëcc sa laay wax waaye nag bu passé boo
Donc ñu ngi leen di jaajeufal bu baax parce que yeen avant ñeen di ex mbay xamal na ma ci def so mbay mo gaw so mbay da ñi jaayam ma mbay jaay mbay so mbay dama ko wul daw da ñi jaaj rek so mbay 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 mo gëna ma ko mo ma xam nga mbay di jaaj wa wuté ñu wolu ñu ci liggéey ñu ngi seen rafet bu ñu def mo waral mu jitu leen wa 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 mbay ha c'était bien de ngeen ñew ni rek ay cadeau jitu na leen fi yag ñew na fi ñew na fi sama jël baab la dina xamal nak sama production ndariñam ci askam yi xam nga lan la lepp lo xamanteni lu neub la te ñu war ka feñal di wax kepp ko xamanteni ak programme bo man di am événement bo bëgg ñu couvrir le que muy événement religieux moy comme bi ngeen di wax surtout bi ngeen di wax ni muy conférence bi ngeen di wax moy bo xamanteni tamit ce coutumier bo len dégué moy bo xamanteni c'est au-delà de religion moy manam ay ngenté ay tak ay cérémonie officielle moy téru sa gan bo amé gan bo amé lo xamanteni loy jallalé lepp lo xamanteni lu way wara mëna gis la té féké woko ñun mën nañ ko gënël di len wax ni mbay trompé wu ci adresse bi mu len dox sama production moy télé bi nga xam sama jël ba fofu mala Sénégal mais à travers le monde ñi dañ koy suivre fofu la ñu sa ndax suñu mbokk yi nek bitim rew naka lañuy dem ba gis ñom ñeub bi nañ ko gis ah wa Europe dañ ko gis wa Asie dañ ko gis ah Amérique dañ ko gis ya na rañé parce que télé bi romb wa mo démé ci chaîne YouTube di nga am iskay sama cassette commune de Somon, Titiagi, You Construction, ak céréales naturelles, ñoo leen doon may seen série koru askan wi.